فذكر وتذكر، فإن تحت قوله تعالى وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر معاني دقيقة وأسرارا عجيبة، فقد بنى أمور الخلق على ذلك، فبه يصلح وبه يفسد. ثم اتباع فسعادة وصلاح، وإما تغافل وإباء فسقاء وصلاح. لقد نصح الخلق سيد العقلاء عليه الصلاة والسلام فأحسن نصحه وقال اطلبوا العلم ولو بالسين، وبينوا فأتقن بيانه قائلا الحكمة ضالة المؤمن يلتقطها حيث وجدها. وقال العلامة حجة الإسلام أبو حامد الغزالي عليك بالعلم فإنه القطب وعليه المدار، واعلم أن العلم والعمل جوهران من أجلهما كان كل ما قرأ. فالحكم العقل مصلحا بالعلم، فالإنسان كما قاله جمال الدين من أكبر أسرار هذا الكون، وسوف يستدل بعقله ما غمض وخفي في الكون. وقال محمد عبيد العقل هو جوهر إنسانية الإنسان للإنسان، وهو أفضل القوى الإنسانية على الحقيقة. قد جعل الله قوة العقل للإنسان محور صلاحه وصلاحه، فبه اشترك وتميز عن الحيوانات. العقل المدراكي ينير طريقه في أموره المادية والحسية، فإذا كان هذا العقل وحده لا يكفي لحل بعض المشكلات أو بعض المعضلات لأن له حلولا لا يتجاوزها، فالرب تعالى أرسل رسلا بهداية هؤلاء البشر في كل ما لا يستقل العقل بذاته. فالوحي يمثل السبيل للعقل في كل ما يشد عن إدراكه، ويغتر العقل أحيانا ويحسب نفسه كافيا وافيا أن يصيب الغرض في هذه الحياة في كل زمان ومكان، جاهلا أن لقواه حدودا فتزل قدمه بعد ثبوته، وترى رأسه فجأة موضع حذائه. لا بد أن يكمل العقل بالوحي فيكون الإنسان خليفة ربه في الأرض. doomu adama bu ko suñu borom sàkkee indi ko ci àddina muy li ñu tudde xalifatullah, muy wuutu yàlla ci kaw suuf, ndax malaaka bi ñu wuutu yàlla ci kaw suuf, mbindat mën na wuutu yàlla ci kaw suuf, nit dong mën ko wuutu yàlla ci kaw suuf. ndax ci gàttal nit bu ko yàlla sàkkee lépp lu mu sàkkoon daf koy sàkk dugal ci biir doomu adama, mu am lu mu bokk ci baahima yi, am lu mu bokk ci malaayika yi. ñu dugal ci moom leneen loo xam ne amul ci baahima yi, amul ci malaayika yi. ndax bi yàlla xamalee malaayika yi mu leen damay sàkk ku may wuutu ci kaw suuf te doomu aadama lay doon, dañu ne ko damay wàcc ci kaw suuf koo xam ne day tuur dara di tooñ di moy di wacc sobe ci kaw suuf, ñun ñu toll bi nga xam ne duñu lekk duñu naan, xamul bànneex xamul mer xamul naqar, sàbbal la ak sellal la ak màggal la mooy suñu lekk di suñu naan di suñu dund nga wacc fi indi ci kooku mu ne leen li ma xam xamuleen ko. fekk ba bi mu bindee suuf lépp loo xam ne day jël nit mu ngi ci biir suuf, bu ci indi mukk koo xam ne bu génnee njëriñ yooyu du xam ndax foofa taxul ñu sàkk suuf. doomu aadama ñu tax ñu sàkk suuf moo mën a wutu yàlla ci kaw suuf, te la mu bokk ak malaayika yi mu xam ci boromam di ko jox xaqam sàmmonteeg xaqam yëpp di ko jaamu ci sellal ñi nga xam ne noonu lay yore bokk ak ndumbat yi bànneex ak naqar di lekk di naan di wér di tawat di gaañu
di xam lu koy lor di ko wattandiku di gis lu am di réere lu amul di liggéey xaram di sax ay expérience ci kaw suuf ci di jàng suuf ak régal yi ci nekk nga xam ne moom la nit mën a dundee di génne ci biir suuf xéewal yi nga xam ne xara koy génne ko doomu aadama ko mën a jëriñoo lu demee que essence bi nit léegi bu ñu dawalee bu ñu liggéeyee oto ba noppi moo koy mën a dawal lu mel ne que garab yi nga xam ne bu ñu tawatee moo ñuy faj lu mel ne que jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee bay suuf si ba mën cee génne li ñu jëriñoo ak lu ñu dund ak lu ñu lekk ak lu ñu naan mën a bay loo xam ne ci la ñuy génnee li ñuy rabbe ay yére di ko sol nga xam ne loolu yëpp dafa taxaw taxawaayam ci sàppee mbindaa ko yàlla yi nga xam ne dara waru ci manqué ndax ni turam yi toll tur wu nekk am na lu ko wuy ci biir li mu bind doomu aadama taxaw taxawaay boo xam ne leneen mënu ko see wuutu malaayka bu ñëwee ci àdduna yooyu yëpp daañu ko umpale am na yeneen i secret yoo xam ne xëy na nu àgg ca doomu aadama la ko borom bi jagleel tax mu yeyoo kaw suuf mu mel ne suuf si dafay bato boo xam ne duñ ko liggéeyoo ba noppi ñi ci dëkk suñ borom nga ñu ne leen xam li ñu toll xam li ñu aajowoo fa ñu jëm kañ lañ koy àgg ñii juddi ci diggante bi ñi ci tawat seeni garab yi ñuy war a lekk bu ñu yokkoo li leen di doy lépp ba nga xam ne lépp li leen di doy ñu ngi ci biir bato bi moom nit ay tawatam waxtu wu nekk ba mu war a tawate la koy faj lépp si borom prévoir na ko ñu ngi ci biir bato bi doo génn bato bi ngir wuti dara ba ba muy teer fa nga xam ne ko la jëm muy yogal xiyam ba nga xam ne tey ñuy taxaw asamaan ci suñu borom yëpp ko ci loxo ndey jooram jàpp suuf lépp ko ci loxo càmmooñam ne ana kan mooy buur ana kan moo bind jàmm yi li ma nu mulku yow lillahi alwahid alqahar kenn di kon suñu borom ci ci moo ko xam-xam bu mag bu mat bu sell boobu mu bind kon suuf war ci indi koo xam ne mooy xam secret yi ci nekk war koo jëriñoo war koo jëfandikoo war a dajeeg natt yi ci nekk xam ni mu koy yune xam soo yi dañ ciy sant boromam leneen mënu ko dudul doomu aadama mu bind kon suuf bind doomu aadama teg ci wan malaayika yi léegi da ngeen a juum xamu leen ni suuf si tax na indi si kii jaati paaka kadir ndab sakarat lu mu ci woon malaayika yi leen lii mu duñ xam nu mu tudd duñ xam la muy jëriñ mu ne aadama jàngal leen aadama ñu santal ko ci kaw suuf mu jàngal malaayika yi ci lépp loo xam ne dana soppi ci kaw suuf ba ba suñu borom bi taxawu jëngam bi mu leen ko jàngal kooku mooy professeur bi njëkk a jàngale ci lu yàlla gisee aadama élèves yi mu njëkk a jàngal wala étudiant moo di malaayika yi suñu borom war leen ne xalifatul am fil ardi nii loolu nga xam ne boo fekk leen ko ci am na la ngeen xam ne moom ngeen waroon d'abord fekk na leen ca ba moo leen ca raw dañ ko waxtaan incha allah أما نحن سنقدم لذلك مثالا نظنه موافقا للواقع وهو أنه تعالى لما خلق الله الأرض وخلق آدم جعل الدنيا كالفلك غادر محل انطلاقه قاصدا محطة انتهائه وجعل فيه كل ما يحتاج إليه الركاب وعرف عدد من يولد في الطريق كل بتاريخ ميلاده ووفاته وقدر ازديادهم مقدارا وزمنا ومكانا وعرف الأمراض التي ستعرض منه كل مرض في وقته وجعل فيه أدويتها وقدر الحوادث والأقوات وكذلك طبائع الأماكن والمناطق اللواتي يحتاجونها في سفرهم إلى الانتشار حتى لا يحتل نظام ولا ينقص حادث وكل شيء موجود ومقدر بكمية وكيفية ووقت وركب في المسافرين أصولا وعلمهم كيفية كل عمل وأداة لقضاء حوائجهم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وزاد بعضهم بسطة في العلم والجسم وفضل بعضهم على بعض في كل شيء وكل متخصص في ميدان وجعل منهم رؤساء سعادة ووجهاء سعادة وعلماء وشرفاء ووضعاء والواجب على كل أحد أن يؤدي واجبه ويعرف قدره ويقف عنده وهم مع ذلك سواسية كأسنان المشط شرعا بالقسط والعدل وكل تفريط يقع في الكل من قبل يجر عليهم الوبال
ولذلك كل إسراف ولا كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كتب لهم دسترا فيه القواعد العامة التي تهديهم إلى الثواب في كل نازلة في كل شيء في كل حاجة وفق ما قدر في الفلك وهو الدستر الذي يحكم الفلك وركابه في كل شيء وذلك الدستر هو القرآن مفسرا بالسنة وإذا أراد أهل الفلك أن ينجزوا وراء ظهورهم هذا الدستر وكتبوا لأنفسهم دسترا آخر من وهمهم المضل وجهلهم المظلم المركب ضلوا وأضلوا عن سواء السبيل. مثلا دوم آدم بكرة مساكين يجيكو أدنى أم أي رجل يجيكو رجيكو عن سواء السبيل. مثلا دوم آدم بكرة مساكين يجيكو أدنى am ay ragal yu ko régir yoo xam ne lépp su doom aadama bëgg a àgg yoon wa tëral nañ ko mu war a kon jàng ba xam yoon li mu bëgg ngir mën a àgg te du bëgg jàng bi muy jàng li mu bëgg ngir bëgg ko àgg aajoo bi mu aajoo loola te xam ko tëdd ci xam-xam bu mu jóom damaa dafa def ñëw fii ci adduna son la gannaaw nag buñ ne baka bi ragal yi moo ko régir lii rek mooy àtte bi te loolu bu ko seetee mooy alquran nga xam ne alquran mooy téere bi wér bu authentique te mag ci kaw suuf moo leen téere bu ko jiitu wala li ñëw ci gannaawam tuuti buñ ko seetee benn wérul wala lu bari sopp ko ne wala lu bari manqué na ko wala njuumte yi bari na lool alquran ba mu wàccee ba fii ñu toll raw na science raw xelu doomu aadama yi dañuñu boo ba léegi di ci découvrir maanaam di ci sulli ay xam-xam yoo xam ne science sore woon naag àddika te ndeke alquran moom weesu woon na ko ba xamaloon ko doomu aadama yi duñu ko xam ne ñoom ba dañu ci àggee ñu gis ne kon bu doomu aadama yi ñëwee si kon gaal jiinu dëkk kat dañuy sànni dëkkar boobu nga xam ne moom lañ ci indi duñ ci ñëw dañuy sàkk ci sunu xelum bopp ak sunu xam-xam beneen téere boo xam ne moom la ñuy dundee fii ci biir bato bi yàqu ñoo ne nit lu mu xam li mu néew ñoo tey rek leen xamul ci ëllëg dara démb lu ci bari fàtte na ko li mu xam tey leeru ko nañ ndax bis bu ne mu di ci tulli ay njuumte yoo xam ne xamu ko ci loolu ba xam-xamam moo tax ñii gis ne day màgg rek xam-xam yàlla nag du màgg ndax lépp a teewandoo moom amul tey ak ëllëg ak démb lépp mu mel nag tey ci moom suñu borom comme nii koy faral a waxee rek muy jamono muy bërëb mënu koo ëmb kon amul ëllëg moom nga xam ne nag lépp ak la sëppoondoo gisandoo lépp mu tëral reegal yi moom ci boppam ne lii mooy dundu adduna jaare leen ci nii amul lenn lu gën conformé ci téere boobu ñu gis na nag xel bu ñu liggéey ci diine lu am njëriñ la ndax xel a tax suñu borom togg doomu aadama jëg waaye xel dafa dugg ci kaw jàng mokkal dégg waaye bu fekkee nag dafa bëgg li mu waroon a jàng war koo mokkal war koo dégg dafa bëgg a ci seen yoonu boppam foofu la koy yàqu-yàqu yi wala ñu gis loolu buñ ko bëggee ñun dana bari lool nga xam ne doomu aadama yi njuum nañ ci njuumte yoo xam ne tardé leen ay siècle ay quruun yoo xam ne tardé nañ ko ci njuumte li ñu juum nga xam ne li tax doxu maanaam xam-xamu adduna rek yéex moo di njuumte yooyu dañuy sax ci gëm leen di ko jéem a expérimenté bi ñu ko mën ci saa rek ñu sax ci loolu dëkk ci ba jamono bu yàgg passé ñu toog a xam ne lii ñu nekkoon kat njuumte la ñu toog ci dellu si loolu moom moo tolloog ne doomu aadama xelam mënu la lamb lépp bu ñu gisee lépp loo xam ne yi ak xam-xam la bu fi yonente indi bu dul doomu aadama ci xelum doomu aadama xaw ni it ay wàññi ko wàññi bu jamono yi dina dañ fa sori itam daan ko weesu daan ko mujj weesu ñu xam ne lii weesu nañ ko amatu njëriñ ci ñun wala ñu dem ba mu sax ñëpp wala ñu def ba ñun kenn doon ko bëgg li nga xam ne nag moom mooy dees waxtu wu nekk ak ñun te
mooy sujet bi ñuy traité moo di alquran ci biir l'islam ni mu préwaré lépp luy problème nga xam ne résoudre nañ ko bu yàgg nga xam ne ci léegi ñu ngi ci jox am bàyyi am lënt rek mooy suñu ñàkk gëstu ak ñàkk a dégg alquran daanu ci joxe ay jëmi ak i tegtal ñu soobee yàlla لذا كما قال أحد المثقفين فإن الإسلام ليس عقيدة دينية فحسب وإنما هو طريق لحياة تتمتع بنظام حكومي خاص وقوانين خاصة ومؤسسات خاصة ويكون الاعتقاد أن النهضة العلمية في أوروبا قد قامت بفضل الفكرة الإسلامية التي كانت لها باعثا في الأساس. اعتبروا هذه الناحية التي كانت لها باعثا في الأساس جهلوا كمال الشريعة الإسلامية وشمول تعليم الشارع واجتهادات المجتهدين، ولو أنهم درسوا كتب التشريع كما ينبغي وعرفوا إلى أي حد وصل أعمال الأصوليين في التفكير والقياس والاستخراج لما تعجبوا من صلاحية هذه الشريعة لكل عصر ومكان. ولو فهموا هذا لسيعقلوا أنه لا يبرز في العالم تحد ما لا يتغلب عليه حكمة التشريع الإسلامي، بل من الممكن أن نقول إنه ليس هناك أي تحدي على هذا الاعتبار، وإنما المتحدي حقيقة هو الإسلام، فالقرآن هو الذي يتحدى ولا يقدر مخلوق أن يدفع تحديه لأنه من الله تعالى. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن ياتوا بمثل هذا القرآن لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. هذا وثمة عدة إيديولوجيات اقتصادية في العالم، ولكن لا يبدو أن واحدة منها قد لاقت القبول في تلبية حاجات المجتمع الإنساني وغرائزه. ولنأخذ على سبيل المثال النظامين الاقتصاديين المسيطرين على العالم اليوم، أي الرأسمالية والشيوعية، فنجد أن كل منهما يحاول جاهدا أن يحسن أوضاعه، ومع ذلك نرى أن الوهن يتسرب إلى الشيوعية تحت ضغط الملكية الخاصة، كما نرى أن الرأسمالية تحاول إيجاد طرق ووسائل لتوزيع الثروة الوطنية لصالح المجموع، على حين أن النظام الاقتصادي الإسلامي يوفر عقيدة اقتصادية يسمع فيها بالمبادرة الحرة، ويحضر تراكم الثروات في أيدي القلة. وهكذا إذن فالإسلام هو الوسيلة الذهبية التي طالما فكر فيها العالم المسلم بأمته وينظر إليها كهدفه الأخير، ولم يصل أحد إلى حل مقبول في غير الإسلام، وذلك لأن الإنسان إذا لم يعتبر إلا هذه الحياة في الدنيا ولم يرى في الحياة إلا المال تكالب عليه وتنافس على حبه، لا يرى شيئا يحول بينه وبين الامتلاك بأي وجه كان. إن استطاع أن يحتال حتى تنصل من تبعة القانون، والنجاة من القانون البشري غير مستحيل، بل هي ممكنة من كل الإمكان. عرف كل جريمة في العالم يتملك لأنه لا يخاف شيئا آخر، فلا يلوم إلا نفسه، فيلوم نفسه لا يلومها إلا لضعفه أو غفلته عن أخذ حذره حتى لا يقبض عليه. فهذا هو مجتمع الأسماء وقانون الأدغال، فقد حاربه الإسلام. من الإسلام في أمر الشركين محمد من يقول الإسلام فقط الدين ركلة dund gi bokk ci régime ko ndax li tax gis nañu ne diine yi ko jiit woon yëpp
diggante nit ki ak boromam rek la sàmm mu gis ne doomu aadama dafa am fu mu tàmbalee dafa am ak ndaw maanaam bi mu nekkee di màgg ba ba muy màggat kon donc maanaam al insaniye li ñu tuddee humanité bi mu tolloo ci enfance am suñu borom dafa ko yónnee diine joo xam ne dafa tolloo niveau mën a régir ni muy dundee ngir jaarale ko ci yoon jooju diine moo tolloo le judaïsme diine yahut yi ñu dem ba humanité àgg ci adolescence la xelam gën a màgg tuuti mu xam lu mu xamul woon gis lu mu gisul woon man lu mu mënul woon aajowoo yu mu aajowoowul woon suñu borom gis ne diine ji ñu ko joxoon war nañ koo soppi léegi tollale ko xelam ak xam-xamam ak mën-mënam ndax mooy mën a tax mu faj ay aajo ndax ñu mel ne liir ñu di ko jox soowum doomu aadama meenum doomu aadama mu di ko naam bu màggee suñu ko joxee suñu rakkee yi mel meew yëpp jox ko dana wacc wala du ko naan naka la nga xam ne liir buñ ko joxee yàpp du ko mën a reesal day dee ñoo suñu borom la jàppante doomu aadama fu mu toll mu di ko indi li mu aajowoo ndax xam gi mu xam moom mi bind ala ya'lamu man xalaq li doomu aadama aajowoo ci zahir ak ci baatin mën ko indi bi nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité maanaam humanité ñor na ba nga xam ne léegi fii mu toll lu mu dem du weesu ci ay aajoom ak ci yëg-yëgam ak ci defaroom lii mu tolloo l'islam moom nga xam ne buñ ko dee seet ci nakale ci maraaxil maanaam ci état bi enseignement le judaïsme mu ngi tolloo enseignement primaire le christianisme tolloo enseignement secondaire l'islam tolloo l'enseignement supérieur loolu moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyiwuma dara loo xam ne lii lu leen di jëriñ la wala lu leen di lor te leeralal mu leen ko nga xam ne diine doomu aadama du ko wees mukk ñu yàgg fu mu toll ak nam fa tolloo dana ca dindiku di ca jëriñu di ca gën keneen ku dul moom bu ko joxee xam-xam ba ba adduna ci lu science développé lu doomu aadama ñor lu mu gëstu lu mu farlu lu yàgg l'islam ngi ci kanamam alquran ngi ci kanamam du dañ di ko jox ay kawtif yu mu mësul woon a xam yu mu mësul woon a foog di ko xool te waxtu science découvrir dara dana fekk ne alquran waxoon na ko ba jiit na ko te bu ñu bëggee joxe misaal ci yooyu dana bari lool waaye ñi nga xam ne ñëpp def nañ science te jàng l'islam wala ñu jàng dara ci alquran xam nañu ko alquran li mu découvrir ci science mënees ko wax yi ci gën a rajje dem nañ ba xam te xaw yi ci dégg leen yàlla may bu ñu gisee ne suñu borom teel na dara ci alquran dañuy gëstu façon usul yi ñu ne nga xam ne jàngay usul les principes la jurisprudence dañuy tëral ay règles yoo xam ne bu ñu jàppee wax yeneen bi wala wax yàlla noonu lañ ko interprété bu fekkente ne benn xew na boo xam ne acte mënuñu koo gis ci téere yàlla bi wala ci waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis gi ñu dégg esprit l'islam ñu mën a def ay nattale ba xam ne lii nag nii la ko l'islam bi gisee te nii la ko bëggee ñu tëral yooyu acte il faut yooyu bu ñu demee ba ci acte boo xam ne ndax acte boo am na illa maanaam am na sabab lu tax acte bi ñëw illa mooy loo xam ne bu saxee rek acte bi sax bu dàqoo acte bi dàqu mooy wax boo xam ne doomu aadama naan na tàngara bu dee gor ca tàng yooyu loolu sax dana leen fàttaliwaat loolu gor ak jaam ak critique yi nga xam ne ñenn ci occidentaux yi daanañ ko ci def amuñu temps pour tawante yi nga xam ne mooy wedam loolu ñooñu ba duñ am ñu wax du bokkule sujet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane waaye fu xaw yi buñ demee ba nga xam ne gis nañ ne yàlla tere na nangam daañu def seen ijtihaad lan la ñu ne nangam jee tax ndax nangam ji